suivez Lambaye Info TV, la chaîne leader. WOLOF di coordination des étudiants de Saint-Louis. Donc dañuy tàmbali di gërëm ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi si teewaay gi nga xam ne tey def nañ ko fii si université Gaston Berger de Saint-Louis. dellu si waat si li nga xam ne tey moom moo indi nakar ak tiis gi nga xam ne moom lañ nekk di dund fii si université Gaston Berger de Saint-Louis muy dara lu dul suñu camarade Alpha Yero Tunkara bi nga xam ne ñii di takk der yi ñoo ko boom. bu leen kenn nax bu leen kenn réeral amul kenn ku ko rey ku dul ñoom depuis boobu nag wax ju bëri mu ngi jug ci lii nga xam ne moo di faatu suñu camarade googu noonu lan lañ fi njëkk andi mooy que crise cardiaque la def ñu dem ba xam ne ñun xam nañ ne loolu du dëgg te d'accord wuñ si ñu andi leneen kii nga xam ne mooy ministre de l'intérieur génn ne moom amul woon sax takku der jour bi nga xam ne moom la suñu camarade gii di Tunkara di faatu te loolu nekk ay kàcc nekk ay naxasakanda yoo xam ne am nañ ay vidéo yoo xam ne dañuy attester le contraire donc loolu du loo xam ne dañ koy nangu bi loolu weesoo dañoo jël kenn si ay nit koo xam ne xamuñu fu mu jóge xamuñu fu mu cosaanoo ne moom étudiant wu UGB la mu dem fii nga xam ne moo di si yenn télé yi ak si yenn rajo yi di wax ne étudiants yi seen bopp ñoom ñoo faat kii nga xam ne mooy Alpha Mamadou ki nga xam ne mooy Alpha Yero Tunkara pour wane ne que ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lii nga xam ne moo di faatu suñu camarade bi parewuñu sax pour dëgg gi feeñ ci li nga xam ne moom mooy faatu gi. ñu ngi siy profité nag di remercier ñi nga xam ne ñoom ñooy waa centre médical ñi nga xam ne ñooy médecins yi fa nekk ndaxte bu dul woon ñoom beneen jéyee gu gën a garaaw gi dina fa am ndaxte démb am na benn étudiant boo xam ne dafa defoon li nga xam ne mooy arrêt respiratoire ñoom ñoo ko mujjee réanimé bu leen kenn nax bëgg ñu gëmloo nañu négligence ñi nga xam ne ñooy médecins yi ñoo rey Alpha Tunkara loolu musul am médecins yi nga xam ne ñu ngi ci CM def nañ lépp li nga xam ne moo leen waroon ñoom ñoo def li ñu warul ñoom ñooy tiire si ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi nga xam ne defuñu woon dara lu dul doxantu ci buntu université bi parce que instant bi ñuy tiire manifestation sax amul woon. li gën a garaaw ci loolu noonu mooy violation bi nga xam ne force de l'ordre depuis boobu ñu ngi koy def dañuy ñëw fii fekk université boo xam ne dafa war a fonctionner de manière normale étudiants yi nekk ci ay yite yoo xam ne war nañ di génn ko dugg ñu ne déet dañuy tëj buntu université bi. beneen bi si topp tamit di fàttali ne que lii nga xam ne mooy coordination des étudiants de Saint-Louis moom kese mooy kuréel gi nga xam ne moom moo yor baatu étudiants yi fii si université bi képp kuñ fi dégg mu naan ya ngay dem si télé yi di wax au nom des étudiants de l'université Gaston Berger de Saint-Louis dinañ ko digaale ak yow ba mu saf-saf. bu loolu weesoo ñu ngi ñaawlu ba fu ñaawlu yem lii nga xam ne mooy kooru mooy néewu suñu camarade gi nga xam ne jël nañ ko yóbbu ko Dakar te ñi nga xam ne mooy étudiants yi yëguñu ko ñi nga xam ne ñooy parents yi yëguñu ko di leen wax nag ne lépp luñ ci def nañ xam ne ñoom ñooy responsable yi buñ fi ñëw di ñu jéem a paraxee pour jéem ko xool nan lañ koy suulee naan ñu koor gi dafa yàqook yooyu loolu duñ ko nangu nañ andi dëgg gi ba ñu xam lan moo dal suñu camarade ñëpp am si nga xam ne justice dina mën tegu si ndodd ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def loolu la ñuy wax. bu loolu weesoo gis nañ communiqué procureur maanaam mi nga xam ne ministre de la justice moo nekk ci tutelam ñuy wax ne di fàttali ne que suñu camarade Mouhamadou Fallou Sène biñ ko boomee lu mel nii moo amoon communiqué génn na naan dinañ def enquête dinañ def lu ne ba tey jii ñuy wax ak yéen juróom benni at amul benn justice bi nga xam ne def nañ ko si dossier boobu noonu nga xam ne mooy Mouhamadou Fallou Sène te ñuy wax ne que kii di Alpha Yero Tunkara dossier am pare wuñ si sax pour noppi si tey pare wuñ si pour noppi si ëllëg. bu loolu weesoo dañuy ñaawlu noppi gi nga xam ne kii di ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation mi nga xam ne moom moo war a nekk bàyyi étudiants yëpp yi nekk si Sénégal gi noppi gi nga xam ne noppi na ko te bi nga xam ne faat nañ keneen si ay doomam yi lii day firndeel ne que ministre googee amul benn yitte si ñi nga xam ne ñooy étudiants yi nga xam ne ñoom moom moo leen indi si université yi li ko soxal mooy ay affaire de politique te ñun loolu vraiment loolu du suñu yitte jamono jii ñi bu loolu weesoo dañuy ñaawlu doxalin gu irresponsable bi nga xam ne autorité interne yi am nañ ko
commencé si PCA bi muy président conseil administration nga xam ne étudiants yi sax xamuñu moom mooy kan xamul métier yi nga xam ne étudiants yi ñu ngi koy dund xamul liy dal étudiants yi bi nga xam ne suñu camarade bi faat nañ ko ba tey jii ñuy wax ak yow yëkkatiwul téléphone am ne dafa woo coordination des étudiants de Saint-Louis wala kenn ki nga xam ne étudiant la koo xam ne mën na xam sax situation bi ni mu fi demee xamul lu xew si université bi. keneen ki ci topp mooy recteur ki nga xam ne moom mooy jiite fii nii autorités yi fi nekk moom it étudiants yi ay doomam lañ waaye bi lii xewee ba léegi amul benn attitude bu responsable boo xam ne jël na ko ba ñun étudiants yi ñu gis ko. li ci gën a garaaw mooy ñi nga xam ne ñooy takku der yi duñu jug si li nga xam ne mooy violer ak yelleefu étudiants yi fii si campus bi. démb moo ci mujj wax ju tegginewul wax ju ñaaw wax joo xam ne nit warul taxaw sax di ko wax moomu nitam lañ ñu wax ñun ñi nekkoon ci kanam ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon lan lañ ñu wax génn leen ñu rayaat leen. maanaam loolu day firndeel ne que li ñu def ñoom ñoo ko tey te pare nañ pour defaat ko lépp li nga xam ne mooy violation wu franchise universitaire yi lépp li nga xam ne mooy force de l'ordre yi dugg nañ ci biir campus bi am nañ ci ay vidéo am nañ ci ay preuves yu mot sëkk. li ñuy wax tamit nekk jour bi nga xam ne Alpha boom nañ ko amul woon force de l'ordre am nañ ci ay vidéo yu leer te dinañ génn preuve yi. bu loolu weesoo ñi nga xam ne ñun ñooy étudiant wu UGB yi dinañ def li nga xam ne mooy plainte déposer ko ba xana doonee benn. bu loolu weesoo lépp luy kuréel boo xam ne day dox ci sàmm ak yelleefu doomu aadama dinañ ko saisir ba nga xam ne dossier bii nii duñ ci wéet tey duñ ci wéet suba te dinañ ci def justice bi ci war. bu loolu weesoo kii di ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation dañuy exiger démission wam parce que munul xamul te bëggul étudiants yi kooku ñun soxla wuñu ko. ki ci topp muy ministre de l'intérieur mi nga xam ne moom magum jëm ak boppam bu rëy moo mën a taxaw di kàcc di fen. ñaari ministre yooyu ñu ngi ñaan ñu démissionné ñu jugee fi ñu jëlee leen fi andi fi ñeneen. bu loolu weesoo li nga xam ne dañ koy exiger ñun coordination des étudiants de Saint-Louis mooy que dossier bii nii ñu def ci justice bi ci war def ci bépp lumière leeral ko ba nga xam ne ñun ñëpp ku ci nekk di nga am élément de réponse parce que boobu ba tey ñu ngi jiixi jaaxa ñu ngi saakee lu nekk ñu ngi koy andi di ko teg ci table bi te nekkul dëgg li nga xam ne ak mooy li nga xam ne mooy dëppook dëgg. beneen bi ci topp mooy ñu ngi laajte lii nga xam ne mooy kooru Alpha Tunkara ñu jébbal ko ay mbokkam ñu mun ci jot mun ko jullee mun ko denc ci condition yu gën li ñuy bañ mooy ñu toog fi ay fan ñu ñëw naan ñu koor gi yàqu naag dañuy xool nu ñuy defee ba ñu suul ko nu mu gën a gaawee xam nañ loolu bés bu ñu ko defee dañoo bëgg dissimuler ay preuves te loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg. beneen affaire bi ci topp mooy ñu ngi lancer appel ñëpp ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ ñëpp ñi nga xam ne dëgg moo leen tax a jug ñu jàppale étudiant wu UGB yi jàppale famille ñi nga xam ne ñooy Alpha Tunkara parce que dara gënul métti sa doom ñu boom ko ci ay anam yoo xam ne yow ba léegi mënoo cee am dara lu leer li ci gën a garaaw mooy néew gi sax yow mënoo koo tiim ba mën a xam ne kii sa doom bi ñu boom la. bu loolu weesoo ñuy woo képp ki nga xam ne étudiant nga wala universitaire nga ngay acteur ci université wu Sénégal yi ñu mànkoo doon benn ndaxte lii dal suñu camarade gii nii mënoon na dal kenn ku nekk ci ñun te bés bu boobaa tamit autorités yi réaction bi ñu am nii lañ ciy amaat donc ñun suñu biir ñun ñoo war a am taxawaay gu mot sëkk ci lii nga xam ne mooy dossier bi. di fàttali nag ne bu dossier bi weesoo moo dossier bi nga xam ne mooy dossier wu Mouhamadou Fallou Sène dinañ def lépp luy suñu kéemtulaay kattan pour lii di justice ñu mun ko rendre une bonne fois pour toutes. loolu mooy li nga xam ne amoon nañ ko tey pour partager ko ak ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ñu ngi leen di remercier ci seen taxawaay. ki nga xam ne moo di directeur nekk njiitu université bi am taxawaay boo xam ne ñun rafetloo wuñ ko taxawaay bu irresponsable bi dossier bi amee parce que boobu ba tey yëyul yàbbi si te bu loolu weesoo lii nga xam ne mooy violation wu franchise universitaire yi moom moo ko war a bañ moom moo war a aar étudiant ba nga xam ne benn étudiant duñ ko rey fii si biir université bi loolu si responsabilité am la. bu weesoo loolu kii nga xam ne moo di DG Crous moom it am taxawaay bu irresponsable bu mot sëkk
nekkeewu fi lu dul dem hôpital ba taxaw di xool nit yi di xool blessé yi moom du médecin du moom mooy faj étudiants yi bu amee lu muy def na jege étudiants yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu wax ko lan lay def pour mu mën a jàppale famille bi pour mu mën a jàppale étudiants yi nga xam ne ñu ngi dund ay traumatisme am na si ay étudiants yoo xam ne dañ lay ñëw di gis dañuy waxtu instant bi nii seen xel dalatul bu ñu sañoon duñ toog si campus bi parce que campus bi nga xam ne dañ fay rey ay étudiants loolu du campus goo xam ne étudiant war na fa mën toog li nga xam ne mooy mot d'ordre de grève yi nga xam ne yëkkati nañ ko benn kese la si muy bu journée sans ticket bi mooy ngénte tubaab lekk te bañ a fay lu tax ñu yëkkati ko mooy que biñ koy teg à la base nekkul woon lu ñuy teg pour étaler ko dans la durée stratégie la woon comme yeneen stratégie yi parce que xam nañ ne que bu ñu continuer lii nga xam ne mooy mot d'ordre bi autorité bi dina tëj université bi parce que loolu la bëgg te ñun duñ ko nangu. léegi li nga xam ne mooy démission yi nga xam ne ñun dañ ko laajte bu ci mel ni bu ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation bii nga xam ne tamit mooy démission wu ministre de l'intérieur ñaari démission yëpp dañ ko teg fu leer te expliqué nañ ko léegi nag li ci topp mooy bu état bi bañee ñooñu démissionné wala ñoom ci boppam ñu bañ a démissionné li ñuy def mooy woo étudiants yi à plus de solidarité parce que loolu kese mooy li nga xam ne mën na andi loolu te bu loolu weesoo leneen li nga xam ne ñun dañ koy def suñu ay stratégie lañ bés bu ci tolloo dinañ ko dévoiler te di ngeen ci am yoon. Bon, par rapport à ce mot d'ordre-là, c'était une tactique que la coordination des étudiants de Saint-Louis a employée. Parce que tout simplement, en constatant la situation des restaurants, nous savons bien évidemment que ce mot d'ordre-là ne pouvait pas tenir. Et pour des raisons stratégiques, parce que nous devons aller vers des descentes sur le terrain et stimuler un peu la vie de l'opinion en tant que telle. Mais quand même, on savait nettement que ce mot d'ordre-là ne pouvait pas continuer. Alors, par rapport aux démissions que vous avez exigées? Bon, par rapport aux démissions, je pense que nous avons énormément de leviers pour faire fonctionner cette exigence-là. Maintenant, par rapport à notre stratégie, nous y allons pas à pas et le moment venu, nous allons divulguer cette stratégie-là. Merci beaucoup. Vous suivez Lambaye Info TV, la chaîne leader.